ce verre bu import domaine ñun doon nek ay ndaw satchu nu fenn nu di liggéey ku nek ci immobilier nak xamne da ngay soxla import domaine mais bo xolé bi mu fi ñëwé ba tay ñun ñi nek ci département de l'office bi yépp di liggéeyal président Macky Sall lepp luñ fa am comme keuy dañ koy bloquer ta xamnu lutax li nu jaaxal nak su fekke receveur day liggéey ak Ousmane Sonko wala day jappelé opposition bi nako wax nit ñi xam ko ñun ay ndaw lan nek derrière.